matul xadim min Xelkom di ay mbokk taalibe yu bëgg Serigne Saliou lool àndandoo di ko liggéeyal jëm ci ndongo yi ca Xelkom ak fële ca Touba Nayda ànd ceeg Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Cheikh Saliou. baggee ba ca suba ga ca fajar jullik fajar googu sëñ Touba jiite ci la mujje jiite julli daal di fatuwaat dellu ba mu delloo ca biir bokk na ci ñi ko gisaat suñ Cheikh Fatta ko Jóob mii yaakaar naa ko ñu wax mët jang la sëñ bi yónni ne ko wool ma Cheikh Fatta ko ndax sëñ bi waajaloon na ko ci lu bare suñ Cheikh Fatta ko nee na bi may ñëw àndaale naa ab pot boo xam ne soxna Awa Saar laa bëgg sëñ bi ñaanal ko ci nee na bi ma ñëwee ci néeg bi néegum ñaari bunt la bunt bu génne ci soowu ak bu génne ci gànnaar maa ngi fekk sëñ bi mu toog ci suufu lal boo xam ne sëñ Cheikh Fatta ko defaroon lal bi it fulkul masoon moo nekk ci kaw sëñ bi mi ngi gën a jege ci bopp lal bi nee na bi ma ñëwee mu ne ma Cheikh Fatta ko ma ne ko Mbàkke mu ne ma waxal xaafiyatu bu julli jotatee nay jiite mbooloo mi ba gàmmu ga nee na ma ne ko soxna Awa Saar daa mel ne yaram wi daa xawat libbét ma bëgg nga ñaanal ko fii waaye nee na sëñ bi waxaatul daa ñaan rek tëf la ci nee na ma ñëw jox ko mu daal di fatu kenn gisaatu ko bañ xëy ba ci guddi googu sëñ Cheikh Fatta ko nee na mujj naa jël ak basan ñëw ba ci bunt biñ ko mujj gis teg ko ci ngir bëgg bu yëngoo ma mën a jóg waaye nee na yënguwaatul wax na it jamono yooyu sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ne ko saa bu nodd jotetee na nga nodd boo noddee ba noppi na nga liqaam waaye mujj na sëñ Mad Lamin bu noddee liqaam it du dégg dara bañ xëy suba ci altine ji sëñ Cheikh Fatta ko nee na ci altine ji biñ xëyee ci suba gi sëñ Ibnu Amar jóge ca daara ja ñëw di root si bi mu rootee ba dellu bi muy dellusiwaat fekk na ay tànkam sëñ bi génne ci keesu soowu gi jëm ci keesu penku gi mooy gi ñuy wax ko sëñ Basiiru gi jaar ci tànki sëñ Ibnu Amar yi sëñ Ibnu Amar ñëw wan ko mu gis ko waaye nes tuuti mu daal di taw ab taw mu muuraat tànk yooya ba kenn gisatu ko sëñ bi foofee mu dugg muy néeg bi nga xam ne ci la wàcce ab liggéey ba sëñ Modou Moustapha ñëwee ci talaata ji ci gàttal ndax wàccaay woowu lu yéeme la sëñ bi am na ci biir bis boobu ci soxna yi koo xam ne sëñ bi am na lu mu ko wan ci jëmmam maanaam tàngoor wu dikkaloon sëñ bi ne ko xoolal mu xool mu mel ne ab fourne nee na lañ fa teg sëñ bi ne ko xam nga lu ko waral mu ne ko déedéet mu ne ko dañ fiy bëgg a jógee lu fi mës a jóg loolu ko sëñ wax keroog dañ fiy bëgg a jógee lu fi mës a jóg bis boobu jàngaloo na waa barsàq yi moom sëñ bi jigéeni barsàq yi sëñ bi bis boobu jàngaloo na leen ba mu duggee foofa ci altine ji ci yoor-yooru altine bi sëñ bi julli na yoor-yoor bi mu jullee yoor-yoor ba noppi nag lay xew ca la xew sëñ Cheikh Fatta ko nee na bi sëñ Modou Moustapha ñëwee dafa dal ci këru boppam nga moom sëñ Modou Moustapha mi ngi ñëw ci diggante tisbaar ak takkusaan ba mu fa dalee sëñ Maxtaar Sylla dem na ci moom ne ko sëñ bi de mat naa seet ndax dégguñu ab yëngoom ñaari fan yi sëñ Mad Lamin Jóob Dagana it ñëw wax ko bi mu ko waxee sëñ Modou Moustapha daa wéyal ak laamisoom bañ julli timis ba noppi bañ jullee timis la doog a jóge këram ànd ak sëñ Cheikh Xari Jang ak sëñ Abdoulaye Diop Léona ak sëñ Maxtaar Sylla ak sëñ Mad Lamin Diop Dagana ak moom muy juróom biñ ñëwee it fekk na boobu bunt yëpp tëjlu na ko ba mu des buntu sëñ Cheikh Fatta ko bi ci la sëñ Modou Moustapha ñëwee sëñ Cheikh Fatta ko ne ko fu ngeen mujjee dégg sëñ bi fu ngeen ko mujjee gisee mu ànd ak moom ba ci bunt bi ne ko fii de la duggoon nee na boobu àkk nañ bunt bi nar koo daj fekk sëñ bi daf koo laf waaye taw bi mu tawoon moo tax mu sekki ci ba kaadar bi jekk ci bunt bi maanaam ba kaadar bi mel ne lu forcé wu ci bunt bi waaye bi ñu xëccee rek dafa daal di ubbeeku nee na bi ñu duggee sëñ bi daa toogee nee moom sëñ Modou Moustapha mook sëñ Abdoulaye Diop Léona ak sëñ Cheikh Xari Jang mu woo sëñ Maxtaar Sylla ak sëñ Mad Lamin ne leen dem leen seet ko ndax ñoom ñaar sëñ bi da leen a mayoon lool fu mu nekk ñu fekk ko fa sëñ Maxtaar Sylla yor lampe phatophore bi
sëñ Madlamin ànd ak moom ñuy xool sëñ Maxtaar Sylla moo njëkk a seen biñ duggee ci néeg bi naka ñu laal bunt bi tànki sëñ bi dafa jege bunt bi tànk yi maanaam bunt bi tànki sëñ bi moo ko des sëñ Maxtaar Sylla bi mu séenee rek dafa daal di bàyyi moom mel ne ko kii wàcc làmp bi sëñ Madlamin gis ko daal di ñëw gis ko ba xam ne am na lu xew mu ñëw ne sëñ Modou Moustapha mat naa seet sëñ Modou Moustapha daal di ñëw foofu am na yu bari bari fa xew yoo xam ne neexut a wax sëñ Modou Moustapha bi mu ñëwee ba yëg ne mbir mi xew na foofa moom yëg na dara moom tam foofu yëg na dara ndax loolu neexut a dégg sëñ baara bi ñu ci nett li ñu ci bind ne na sëñ bi fi mu tëdd ci basangu romb jaan la goo xam ne dañ cee teg ak si jaada ak lu mel ne ñaari ngegenaay yu ko séq yoo xam ne ay téere la def ci diggante boobu la sëñ Tuubaa tëdd ay tànkam gën a jege bunt bi bi sëñ Modou Moustapha ñëwee ba gis ko ba yooye xew ba mu seetee ba xam ne yéeg na dëkkaaleeg boromam dafa tudd yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wax nañ ne foofa bàkk na fi sëñ bi daal ne aka mën a muñ aka dis gor aka dig jullit daal di génn woolu sëñ Basiiru sëñ Cheikh Xari Jang sëñ Cheikh Fattako bi mu koy nettali dane nañ ma wool Basiiru da koo sàllawloo sëñ Cheikh Xari Jang dem wooyu ko nijaay sëñ Basiiru la ba mu demee fekk na fa Abdourahman at-Tandaqiyu waaye da ko faa bàyyi dafa rocc sëñ Basiiru rek bi mu ñëwee sëñ Modou Moustapha wax ko xew-xew sëñ Basiiru sëñ Maxtaar Sylla la àndal di seet sëñ bi sëñ Maxtaar Sylla nee na keroog damaa xëm ndax fi sëñ Basiiru àgg sëñ bi kenn mës ko faa ñemee àgg nee na bi sëñ Basiiru ñëwee dafa ñëw ci wetu ndeyjoor gi mel ne kuy déggul dara mu ñëw ci wetu càmmoñ gi mel ne kuy déggul dara nee na diggante boobu sëñ Basiiru daal di fóon jëw sëñ bi mel na kuy barkeelu ci moom nee na bi mu jëmee ci fóon jëw sëñ bi nag man damaa xëm ndax nee na sëñ bi kenn mës koo ñemee àgg foofu nee na biñ noppee nag lañ doo génn ñu woowi sëñ Balla Coro ak mag ñooñu sëñ Maxtaar sëñ Cheikh Fattako def ci ak mat maanaam amul dëgër gu wér daal di wax mbooloo mépp ne leen sëñ bi nee na ngeen dem ca buntu paati Amar ba ñëpp daal di fay wëri dem fa bi moo woowi woon sëñ Balla Coro mu ànd ak commandant bi ñëw biñ ñëwee sëñ Modou Moustapha wax ko li xew wax commandant bi li xew ne ko wax ko ne daal sëñ bi yéeg na dëkkaaleeg boromam te dañoo bëgg mu dem Touba ndax sëñ Modou Moustapha sëñ beeg ko waxoon ne ko Modou Moustapha bu bis baa Touba la waxoon na ko it borom Daaru ne ko bu bis baa Touba la te gis nga sëñ bi mu leen di wax loolu boobu ca Touba ji njëkk jële boobu sëñ baa ngi Touba boobu demagul sax ci géej gi boobu la ko waxoon bi mu jógee ci géej gi la wax sëñ Modou Moustapha ne ko bu bis baa bu ngeen fexee ba ma dem Touba lu ngeen bëggati loolaa leen di fekk si su ngeen fexee ba déwuma Touba nag dana mel ni mësuma leen a demal fenn bi sëñ Modou Moustapha waxee tubaab bi waxee góor-góor ba fa nekkoon mu xamal ko ne ko dana mën a nekk ndax gisuñu fi génn yëngu-yëngu fekk na it sëñ Modou Moustapha jox leen xaalis bu bari ngir nu dem ngir ñu dénk leen ko waaye ñoom rawale xaalis ba doy na leen mbir ci diggante boobu danaa fi nettali dara am na ñoo xam ne dañ ciy kii lool ñii dañ naan sëñ tubaab bi tiim na ko gis na ko ñàkk gee gis moom loolu waxi ay nangam la ñii naan gis ko sëñ Maxtaar Sylla nee na ki ñëwoon di ko xool moom lañ ko booleel ne ko ànd leen dugg ci biir li may wax sëñ Maxtaar Sylla nettali na ko ñu bari ne leen ànd leen dugg ci biir neen sëñ Modou Moustapha ak sëñ Basiiru ñoo ko boolee moom nee na bi mu ñëwee ñu ànd mbaag moom ñuy dugg nee na bi ñu agsee ci kees gi sëñ bi nekk nee na damaa geestu bi ma agsee ci néeg bi damaa geestu naan ko agsil bi may geestoo gis naa ko muy jógaat nee na xaw ma nag lu ko daaneel waaye gis naa ko daal mu mel ne dafa fakkas dalu daanu bay jógaat nee na ma ne ko agsil mu ne ma baax na nga xam ne nee na mujjul agsi sëñ Maxtaar Sylla bu ko masaan nettal dadaa wax ne bi ma génnee
sëñ Basiiru ak sëñ Mourou Moustapha buñ ko xamul ci baatin xamuñu ko ci saahir ndax waxuma leen ko néew ma leen gis ko loola ci am bi loolu lépp amee nag ci lañ daal di tàmbalee waajal sëñ bi biñ koy waajal ci lañ jëli oto sëñ Balla Coro oto boobu it du oto bu kenn mës a dugg fi mu ne sëñ bi da ko waajal ndax ci jamono yooyu sëñ bi daa wax sëñ Balla Coro ne ko maanaam daa am bagage yu ma bëgg a yóbbul Touba te bëgg waruwaayu ko man sëñ Balla dem indi ab oto sëñ bi ñëw xool ko ne ko bii da ciy tuuti ci lañ wutiwaat dalaay boobu daal di koy bi ñu ko indee ba sëñ bi gis ko ne ko bii dana baax sëñ Balla ba mu demee da koo denc kenn dugg ci chauffeur ba ko daa dawal jamono bis boobu dafa fekk moom mu génn nekk fa ku ñuy wax Doudou Cissé keroog moom lañ jox oto bi moo ko indi bi ci buntu boobu sëñ bi yettuloo woon Cheikh Ibra Fall fa lañ taxawal oto bi chauffeur bi it moom xamul li xew dañu ko ay bagage la yu ñuy yóbbulu yu sëñ bi yóbbulu Touba sëñ Cheikh Fatta ko wax ñëpp ñu dem waaye biñ defaree biñ nekkee ci wàccaay ndax sëñ Bassir bi mu ñëwee daa wax ne nañ woowee Abdourahmane Tan ndax yi ndax bokk na ci ñi sëñ Touba waxoon ne nañ ko waajal bi mu ñëwee nag sëñ Modou Moussa jox leen digal gis nga sëñ bi néeg bi mu wàccee liggéey bi mu wujjee boromam ci néeg boobu lañ ko waajale maanaam sëñ bi génnaatuñ ko foofu di wut dara maanaam léppam sutural la biñ ñëwee ci biir néeg bi fekk nañ fa ndox ay njaq yu def ndox fekk nañ fa setala fekk nañ fa maanaam càngaay li maanaam liñ koy waajale lépp fekk nañ ko fa ci biir néeg bi nga xam ne génn ñu di wutaat dara biñ koy waajal Abdourahmane Tan Ndaxiyu ak sëñ Mad Lamine Diop Dagana ak sëñ Cheikh Khary Dieng ñoo ko doon waajal Abdourahmane Tan Ndaxiyu moo ko doon waajal sëñ Mad Lamine Diop Dagana moo ko doon jàppale sëñ Cheikh Khary Dieng moo yoroon setale gi di leen defal ndox sëñ Mad Lamine bi mu koy nettal dane biñ koy waajal ñu fekk ko muy ku set ku laab ñu dolli ko ak set biñ ko waajalee ba noppi nee na ñu jël ab morsa teg ko ci jëmm ji ba ndox mi yëpp set ñu doog koo sàng ci juróomi càngaay yoo xam ne mbubb la ak kaala ak la muy àndal daal di koy nag muur ci ñaari ci ay muuraay doog a jël gëtt ak cuuraay def ci doog a jël càngaay lu mag li teg ci daal di ñëw ne sëñ Modou Moustapha noppi nañ biñ ñëwee boo ko sëñ Modou Moustapha daal di joxe ndigalul ñu génne ko biñ koy génnee sëñ Modou Moustapha moo jàpp ak sëñ Bachirou ak Abdourahmane Tan Ndaxiyu ak sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ak sëñ Cheikh Khary Dieng ak sëñ Cheikh Fatta ko Diop ak sëñ Saïd Mbacke ak sëñ Balla Coro ñoom ñëpp dañoo jàppoo ñu teg ko ci lal bi ci oto bi biñ koy teg ci oto bi dañoo jiital ay basang lañ teg yu bari ak ay mbàjj doog cee teg jëmm ji doog a jël ngegenaay teg ci jëlaat yeneen mbàjj tegaat ci ak sum bi ci biir biñ ko defee sëñ Cheikh Fatta ko moom bokkoon na ci ni ñaroon a ñëw waaye nee na bi mu duggee ci oto bi sëñ Bassiroo ko wax ne ko yow mënoo dem ndax lijjanti bi des ci kër gi te lu ci bari nekkoon ci loxoom nee na ci la wàccewaat sëñ Modou Moussa yebal sëñ Bassirou sëñ Mad Lamine Diop Dagana Abdourahmane Tan Ndaxiyu sëñ Makhtar Sylla sëñ Cheikh Khary Dieng juróom ñooñu ñoo nekk ci oto bi ak Doudou Cissé mi ko doon andi Doudou Cissé it bi muy ñëw moom dañ ko wax mu fay làmp yi ba génn dëkk bi biñ ñëwee wax nañ ne keroog ñi ngi jaare ci buntu gànnaar bi ñëwee ba jub Touba dañoo teggi fi nit ñi ëppee woon booba dañoo jaare ci buntu gànnaar ba biñ ñëwee nag ba agsi ba wàcce sëriñ bi teg ko ci ron garab gi ci lañ daal di jëli sëñ Mbakke Bousso ca Gédé fekk na sëñ Modou Moussa yeble ne Abdoulaye Diop leew na mu jëli borom daaru ñu jëli sëñ Fallou Ndindi sëñ daa Abdourahmane Lo Ndaam sëñ Mandoumbe Xabbaan da ko fekkoon wax nañ ne Touba booba sëñ Mad Lamine Gueye jëm mooy sëñ Mad Lamine Gueye ak sëñ Baara Xari Fall
ñoom ñëpp ñu teewee si ko ci diggante bu gàtt ñu teew. sëñ Mbàkke Buso ba muy jóge bi mu fa jógee Gédé am na ku ko topp yaakaar naa sëñ Modou Xari la ndax booba oto bi daa ñëw sëñ Mbàkke dugg ci te booba loolu miinuñu ko ñu jàpp ne rek xëy na tubaab kooku jàpp ne xëy na tubaab yee ko jël mu topp ci route oto yi ndekete booba yëf yi la diggante bu gàtt ñëpp teew biñ teewee diggante boobu nag la bari lu fa xew ndax sëñ bi biñ ko indee dañ ko daal di wàcce teg ko ci ron ak garab gi teg ko noonu soriwut ci barabu sëñ Abdou Khadir beeg sëñ Murtada foofu teen bi nekk foofu lañ ko teg nekk ci defaru barab bi ku ñuy wax Ibrahima Ndaw ak Mahmoudan Jaxate ñoo ko doon defar Abdoulaye Diop leew na moom moo njëkk a jël ab pik tàmbalee gas barab bi ñaar ñooñu muy Ibrahima Ndaw ak Mahmoudan Jaxate biñ koy defar Cheikh Mamadou Fadel wax nañ ne moom daf koo bett ndax moom dañ ko woowee nit ñi rek mu ànd ak sëñ Afe ñëw bi mu ñëwee ñu wan ko ne ko sëñ bi la ñeen di nga xam ne moom loolu la ci am moo tax wax nañ ne dafa daal di daanu moom ci kaw ci jëmm ji di jooy metti ngir mbetteel diggante boobu it am na ci mag ñi koo xam ne day xool sëñ bi ba mënatu koo muñ mu tàmbalee bëgg a yuuxu sëñ Mbàkke Buso fett su ko ne ko bala sëñ bi yar taye taxoon mu daal di noppi ndax boobu ñoom ñëpp yëg-yëg bi ñu am mooy sëñ bi tey la tey lañ ko mas a gis mu tëdd diir bu toll nii di noppalu bañ ko xamee ba tey mës sa noppalu tey la ko mas a def ñu nekk ca wàccaay ba barab ba noppi sëñ Mbàkke Buso daal di koy jiite moom itam sëñ bee ko tànnoon ngir mu jullee ko biñ jullee ba noppi sëñ Mbàkke Buso moo daal di dugg ci biir barab bi ak sëñ Mad Lamin Gay ak sëñ Man Ndumbe Xabbaan ñoom ñett ñoo dugg ci biir barab bi Abdourahman Tandaxiyu ak sëñ Mad Lamin Jóob ñoo leen doon jottali jëmm ji dañ koo teg it ci ab jàppukaay lu mel ne ab sijaada ci lañ teg jëmm ji waaye jàppuñu ci jëmmi sëriñ bi ci sijaada bi lañ jàpp jottilee leen ko biñ dugalee jëmm ji ba noppi lañ doog a rocc nag sijaada bi Abdourahman Tandaxiyu dugg ñeenteel leen ñu nekk ca defar ba biñ ko defaree ba noppi ba defar lépp ba teg ci yiñ ciy teg nga xam ne ndox ak dara mënu koo kii ci la ba delloo ci suuf si delloowaat suuf si ci biir ba suturaal ko ni ko ñenn ñi waxe nga xam ne day mel ne dañoo tàmbali liggéey bi nekk ci liggéey bi àggagut ñu nodd ñu bàyyi ko fa déedéet maanaam defar nañ ko ba noppi ba delloo ci suuf si ba suturaal ko ñu dégg ak nodd ca Gédé ñu yëg ne kon waxtu wi jot na sëñ Mbàkke Buso ne nañ dem julli ji bu ñoppee doo ko àggale Abdourahman Tandaxiyu moo noddu sëñ Mbàkke Buso jiite ñu julli bi ñëwee liñ defaraat mooy jegéenal barab bi waaye fekkoon na ñu defar ko ba noppi foofu lañ ko àggalee yooyu nag ay xew-xew yu bari am ci ay xew-xew yu bari ci denc boobu yoo xam ne ay kiimaan la ci kiimaani sëriñ bi bokk na ci mooy sëñ bi sëñ Maxtaar Sylla nettali na ne yooyu sax neexuta kii nee na biñ nekkee ci biir oto bi moom sëñ bi waxante naa ak moom ba mu jàpp ne ñëpp a ngi koy dégg bi ñu ñëw nee na sëñ bi wax naa ak moom ba mu jàpp ne ñëpp a ngi koy dégg waaye loolu tasawuf xam na ko moom ndax nee na boobu daa toog ne tekk sëñ bi ne ko Maxtaar Sylla yow looy toog dellul ci sa liggéey nee na ma doog a tàmbali bés tànk sëñ bi ndax boobu loolu la lu mel noonu sëñ daana ko def mu koy bés nee na ma doog a tàmbali nee na bi mu waxee loolu man maa ngi xool ñëpp ngir defe ne ñëpp a ko dégg waaye boobu moom la jubloo waxal ci ruuxam bi ñuy andi sëñ bi ba dugg Touba ñi nekk ci oto bi wax nañ ni ñëpp dégg nañ sëñ bi wax bisimilah bañ koy dégg biñ koy dugal ci biir barab bi dégg nañ mu ne bisimilah bañ ñoom ñëpp ñu di ko dégg biñ tollee ci delloo suuf si ci biir foofu diggante boobu ñoom ñëpp dañoo taxaw kenn ñemewut a njëkk a jël suuf si di sotti sëñ Mbàkke Buso moo jékki-jékki daal ne minha xalaqnaakum daal di sotti wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra bi mu tollee ci loolu am na ci gaañi koo xam ne xam naa turam daal di xaaju ba wax lu ëpp ginnaaw bi mu dellusiwaat di tuubal sëñ Mbàkke ne ko maa ngi jégalu ci li ma wax keroog
waaye nangam ak nangam sëñ Mbàkke ne ko bi sëñ bi naan ma bañ leen di waajal tey taxoon jàpp naa ne yaa ngi koy dégg biñ taxawee kenn ñemewutu njëkka lool def loolu ci seeni roo la doon waxee ak ñoom ñu wàccaay ko wàccaay wu sell woo wax nañ ne sëñ Mandumbe Xabbaan moom la loxo mujj ci sëñ bi mu mujj laal jëmmi sëriñ bi biñ ko waajalee ba noppi nag lañ doog a dellusiwaat njaareem sëñ Mad Lamin Jóob Dagana nee na bi ma xëyee rek laa daje kenn ci murid yi mu ne ma biig de damaa gént gis la naan la ana sëñ bi nga ne ma wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul nee na te boobu kooku bi may wax loolu yëgagul xew-xew bi daane ma ana sëñ bi nee na ma ne ko jàllal ci biir nee na bi mu jàllee rek la daal di gis barabu sëñ bi Touba booba ñaari yuuxu moo am ñii dañuy yuuxu ñii di sar xolle ndax jamono yooyu ci semaine boobu bari nañ ñu jóge Touba ñëw njaareem ñu ci bari bu ñëwee sëñ bi danaan leen fii ak fan da ngeen am gan maanaam danaa leen gane si Touba ñi dégg ne sëñ bi ñëw na ñoom dañoo jàpp ne ngan googu la dañoo jàpp ne sëñ bi daa ñëw ci anam gi anamu zahir ñoom dañ doon sar xolle jàpp ne loolu la ñi ci des yëg ko ci melawee ñoom di yuuxu biñ àggee njaareem nag ci la borom daaru wax sëñ Cheikh Fattako ne ko demal wool ma sa yaay soxna Fattako Jóob nee na sëñ Cheikh Fattako gis nga foofu it mat gi mu fi defaat bi mu demee di woowi soxna si gis nga loolu xel mu rafet la xam ne soxna si lañ koy wax moo koy jottali njaboot bi nee na ci diggante boobu la daa gaaw sakk teen yi ba kenn du ci mën a lor doog a woo soxna Fattako mu ñëw soxna Fattako bi mu ñëwee borom daaru daal ne ko sa waaja de moom lañ yóbbu Touba moom lañ yóbbu moo fi bàyyi ko nee na mu ne ko tubaab bi dañ koy yóbbuti ne loolu la ko daal di wax ne ko tubaab bi dañ koy yóbbuti mu ne ko déedéet daa wuy ji boroomam mu ne ko anamu mu ne ko dem na Touba nee na soxna si daal di bëgg a tàmbalee kii mu ne ko boo defee nii ñi ngay fekke lu ñuy def nee na mu daal ne wax tekk soxna Fattako moo ko wax waa barsàq yi waaye naka mu leen ko wax rek kenn ku ne foo xam fa nga daal di jëm yuuxoo yi daal di jib fekk na booba tubaab yi ñëw nañ ba wër kër gi loolu mooy xew-xew bi nga xam ne moo am ci ginnaaw sëñ bi dénkaan bi waaye xew-xew